jazakumullahu xayran kon ñuy joxe kalimat tawjih ki koy joxe di Cheikh Ibrahima Khalil Lo kon ñu bokk déglu ko bu paree rek benn ndongo tëj inshallah ñu nodd dem ci ligi tisbaar. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di wax alhamdulillahi rabbil alamin sant suñu borom mi nu may nu fekke waat ren ànd ak tal ànd ak jàmm di ndokkeel mboolem ñi fi teew di nuyu sëriñ Muhammadul Fadil Bousso ak ñi mu fi yabal ñu teewal ko fi teewal fi seen bopp ak bokk yi fi teew yépp di ndokkeel dongo yi yàlla defal tawfiq ñu wattu téere borom bi tabaraka wa taala ndokkeel itam seeni wayjur ndokkeel sëriñ Saliou Bousso mi jiite daara ji ba suñu borom jaarale ci seen loxo loolu mu def ci ndaw ñooñu moom ñi mu àndal liggéey bi yépp yàlla yàlla nangu ko yàlla yàlla barkel ko alhamdulilah daara yi boo gisee lu mu xat-xat ñu ciy teew day dolli sunu mbégte lool day gën a dëggalit yaakaar ji ñu amoon ci bi ñuy jógee ndakaaru di dem ngaabu te daara yi fi nekkoon daara moom fu mu xas taxaw rek warut a tas daa war a yokk yeneen soqi ko ca waaye warut a tas ñoom ñi nga xam ne ñoom laa doyloo woon nag ngir ñu wéyal li ma àndoon na ñoom di ko def man ma dem yaatal ko feneen loola bis bu set suñu xel da ciy gën a dal taxaw nañ ci taxawaay bu mat sëkk taxawaay bu rafet moom sëñ Saaliw moom sëñ Mor Sarr moom sëriñ Alioune ay daraja ak sëriñ Moussa Diop mi nga xam ne moo ànd ak ñoom liggéey bi nekk jawriñ ji ñoom ñëpp lañu fi bokkee woon nekk dañ ko gën a yokk sax kon alhamdulillahi rabbil alamin li nga xam ne nag dinañ ko def yóbbal ci bisub alxuraan buñ ci dajee mën a matale sabab bi nga xam ne moo tax suñ boroom yebal yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàcce ci moom téere bi nee na ko yetloo alayhim ayaati ngay jàng ci nit ñi téere bi kon loolu boobu ba léegi ñi ngi ci donge yi ñi ngi doon jàng téere bi ñu koy dégg waaye wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma loolu itam mooy mottali nag njàng ma tax na loolu fu ñu daje ci jotaayu alquran rek lu mu néew néew lu mu gàtt gàtt ñu am ca lu ñu yóbbaale ñu xam ne alquranul karim suñu borom tabaaraka wa taala da koo def ordonnance bu mu bindal nit ñi yaa ayuha nnaas qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur shifa yéen nit ñi ak waar ak fàttali dikkal na leen jóge ci seen borom waaye dafay faj dafay wéral dafay saafara li nekk ci seen xol yi nekk ci seen dënn yi ndax doomu aadama dafa am ay jàngoro yu muy indaale yoo xam ne itam fii mu jëm si ci àdduna moo ko laaj
xam nga ni liggéey booy def bu ne dana am ay outils jumtukaay yoo koy defee jumtukaay yooyu nag mënees na ko jariñoo waaye mënees na caa gaañu itam ngir ñu mën a jariñoo jumtukaay yi ñu àndaale ci àdduna nag te duñ ci gaañu moom lañu alquranul karim di xamal moo tax mu naan allama al insana ma lam ya'lam xamal na nit lu mu xamut doomu aadama bokk na ci jàngoro yi mu fi indaale mooy ak ñàkk a xam wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an suñ boroom moo leen fi andi ngeen juddu andi waale wu leen xam-xam moo tax ku xam lool da ngay des ca ñàkk a xam googee moo tax mu koy melal innahu kaana zaluman jahula waaye andi laa la fi itam ak yàkkamti wa kaana al insaanu ajula doomu aadama dafa yàkkamti waaye andi waale la fi itam bëgg alal wa tuhibbuuna al maala hubban jamma yooyu yëpp nag ay njariñ a ngi ci yàkkamti ci lu baax a baax la bëgg alal te wute ko nañ ko war a wute def ko fañ ko war a defit lu baax la waaye noonu la mën a itam nag nekk luy lor bu fekkee yàkkamti ga jëmul fa mu war a jëm yàkkamti wuñ ci lu baax bëgg alal ga itam tax na ba ñu koy wute nuñ ko warta wute wala bu ñu ko amee di ko def fu ñu ko warta def yooye bu boobaa lor lay mujj doon yooyu yëpp nag alquran daf koy saafara wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa def naa ci alquran di loo xam ne day faj loolu naroon a nekk ci seen xol yi di leen gàllankoor moom alquran njub la saafara la ndax kat ëllëg borom bi tabaraka wa taala kam wax ne mooy mucc mooy ku bañ a àndaale jàngoro jooju yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim xol bu mucc xol bu wér xol bu àndaalewul benn jàngoro ndax yiñ ko joxoon fii muy fujuraha wa taqwaha fujur boobu moom dafa war a set ba des ba set wecc qad aflaha man zakkaha setal bakkan bi ba dara loo xam ne ndëngte la ak kàccoor la desu ca wata borom bi ne wa man yatihi muminan qad amila salihat fa ulaika lahum darajatu lula jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa zalika jazaau man tazakka wa zalika jazaau man tazakka nee na lii laay fayee mooy payug ñi nga xam ne góor-góorlu nañ ci ndimbalul suñu boroom ba seen bakkan sell seen bakkan laab xol bu mucc boobu nag am na ay yu koy màndargaal bokk na ca al ixbaat te mooy di toroxlu di yëg alquran di taa ci sab xol wa li yaalama allazina utul ilma annahu alxaq min rabbik fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum ñi am xam nañ ne annahu alxaq min rabbik fa yuminu bihi buñ ko gëmee nag fa tuxbita lahu qulubuhum seen xol boobu daf koy daal di toroxlu wa tax borom bi ne wa bashiri almuxbitin allazina ida sukira allahu wajilat qulubuhum والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وبشر المخبتين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون أخبتوا إلى ربهم كون الإخبات تموي ترخلو القرآن مجد يوم تموي دي عندك وجل القلوب واي دي عندك خشوع إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا القرآن كوي جàng sab xol dafa war a gën a toroxlu gën a yëg suñu borom
moo tax borom bi ne alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah wa ma nazala min alxaq mu ndax nag jotul ci ñi gëm yàlla seen xol yi di toroxlu di yëg yàlla bu ñu tuddee tur yàlla ak bu ñu tuddee lii mu wàccee di alquranul karim kon nag alquran nañu xam ne daje nii di ci bég di am tuyaaba ci déglu gi ñuy déglu njàng mi waaye itam nag ñu xam li ko tax a jóg dëgg nag te mooy defar xol yi ba xol yi set xol yi laab ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne doomu aadama ñaari am na lu nekk ci moom loo xam ne su baaxee lépp baax waaye su yéwénul dara du baax mu ne ala wahiyal qalb neel mooy xol kon alquran xol bi lay ñëw di defar shifaa'un lima fi sudur yàlla na borom bi tabaraka wa taala def alquran mu nekk rabia xulubina nekk nuura sudurina nekk jalaa ahzanina nekk zahaba humumina wa humumina bi rahmatihi wa huwa arhamur rahimin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. jërëjëf sunu wayjur sunu baay sunu soppe Cheikh Ibrahim Khalil Lo yàlla na ko fi yàlla yàggal lool na ma ñëpp sarax amin amiin yal na yàlla yàggal ko mu yàgg ñoo jox message ñu yàgg koo déglu te topp ko kon su ko defee yaakaar naa Oustaz Serigne Mor gannaaw kàddu yu tedd yooyu nga xam ni moo jóge suñu wayjur macha allah gannaaw buñ ko jéggaloo ci jotaay bu yàgg bi ak itam kàddu gi nga xam ni tënk na ko ndax fi waxtu yu toll moo tax ñu ngi koy jéggalu ci yooyu yépp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. madrasatu abdillahi ibni mas'udin radiyallahu anhu nekk fële ca bustaanul aarifin ñàgg Lagrose kenn umpale wut yitte ji nga xamee ne yitte woo na ko ci mokkalal ndawi jullit ñi alquraanul karim ak deen yar ci yarub lislaam ba looloo tax direction bu école abdillahi ibni mas'udin radiyallahu anhu ci kilifteefu al ustaaz Salih Bousso ak ñi mu seqal liggéey bi yépp ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci projet yi nga xamee ne daara jee amee na ko rawatina mbaar mi nga xamee ne moom la xale yi di jàngee alquranul karim képp ku bëgg a jàppalante ak ñoom ci matériel yoo xam ne day gën a yombal liggéey bi bunt yi ibbeeku na noonu itam lañuy yittewoo lépp lu jëm ci fer ciment béton caro képp ku bëgg a joxe sa participation mën nga koo jaarale ci numéro bii di affiché ci écran bi ku soxla ay information itam mën ngaa woote ci numéro bi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.